xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Serigne Saliou Gueye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal dikkaat na ci kàddu yi nga xam ne Madiambal Diagne di patron de presse yëkkati woon na ko ginnaaw bu ministre bii di Alioune Sall di ministre de la communication tere woon yenn ci média yi ngir ñooñee continuer di émettre seen signal ci réew mi di Sénégal ci li ni mel kii di Serigne Saliou Gueye ne réaction bu ci Madiambal Diagne amaloon moom mooy que ne daa waxoon que ne acteurs politiques yi société civile yi ak képp ku bokk ci presse bi dangaa war a daal di jug daal di jàmmaarloog kookee di Alioune Sall jëmale ko ci ndogal loolee mu daal di jël waaye nee nag kii di Madiambal Diagne avant sax Alioune Sall di daan ñëw ci bopp réew mi moom ak jenn ci patron wu presse yi dañ doon taxaw fépp di yuuxu di wax que ne milieu presse bi ci réewu Sénégal dañ ko war a daal di assainir nee nag kii di ministre Aliou Sall ginnaaw ba mu ñëwee bañ daal di koy tabb ministre de la communication ne ngir mu daal di répondre ci exigence yi nga xam ne moom la patron de presse yi daan oote ne dafa daal di tënku ci code de presse bi nga xam ne patron de presse yi seen wàllu bopp ñoom ñoo toog daal di koy xaatim def ko li nga xam ne moom mooy yoonal milieu presse bi ci réew mi di Sénégal ne si li ni mel la kookee di Alioune Sall daal di tënku ba noppi daal di lancer akub campagne ngir ñu daal di régulariser milieu presse bi ci réew mi di Sénégal te ne si li ni mel Madiambal Diagne ci wàllu boppam moom dafa daal di uyu ci campagne boobee nga xam ne ministre Alioune Sall daal dina koy lancer ci réew mi di Sénégal te ne li ni mel moom moo sabab journalam bi nga xam ne moom lay jiite ci réew mi di Sénégal ñu daal di koy reconnaître mu bokk ci médias yi nga xam ne conforme nañ mun nañoo continuer di amal seen publication donc ne Madiambal Diagne bu taxawaatee daal di wax que ne waruñoo daal di tere yenn médias yi ñu daal di émettre ne kookee daa nekk en contradiction ak lu muy jëf ndax ne ba ministre bii di Alioune Sall ootee moom dafa daal di bokk si ñi nga xam ne dañ koo daal di uyu daal di wane que ne moo ngi si norme donc ne warta daal di tere ñi nga xam ne nekkuñu en norme ñooñee ñu daal di leen di xañ seen signal ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.